ci boole gi ñu boole ci bofam ndax moom kat waxoon na ne xam ngeen fu ma ànd ak yéen ñu ne ko déedee mbàkke mu ne yow ma alastu bi rabbikum ba nga xamee ne suñ boroom dafa bind arwaax yépp wax ne alastu bi rabbikum baruk rasulullahi salaahu alayhi wa sallam wax ne xaaloo bale shahid na nee na foofee nag ba ma jugee ba wax balaa falaa tàmbalee di tànn samay taali bi ca ba agsi na gëni képp koo xam ne tànnaale woon naa la ca booba da nga bokk ci sama njaboot képp koo xam ne tànnaale wu ma la woon ca booba da bokk ci sama njaboot kon nag nañ xam ne képp koo xam ne bokk nga ci taali bi Serigne Touba yi Serigne Touba moo la tànnal boppam dugal la ci biirum njabootam. Serigne Touba wax na nu fii ci Njaareen ne bisab alastu bi rabbikum fekkee wu ma ko kero ba suñ borom bindeeroo yépp jal ko mu mel ne angaaru gerte suñ borom tiim ko wax ak ruuy ne leen alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom xaaloo balee ñu ne ah kay ne ruuxu yonente bi salaa salaam moo njëkk ne ah kay Serigne Touba ne bis boobu man fekkuma fa waa Serigne Moussa ka moom waa ne fekkee ko moom moo ko fekk moom mais Serigne Modou Awa Ndiaye muy wëlli woowu nga xam ne mooy